asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw biñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj ci wàllum seet naka lay def bari xam saraxam te yi tamit di gis boppam laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw loolu muy listixaar ku nekk mën nga koo defal sa bopp mën nga koo def nag defal sa bopp mën nga koo def nag dégg nga nit mën na laa woo man bu ma gisee kuy listixaaree 2000 francs man dama na kooku du fanaan waaw ndax dafa doon loo xam ne dafa metti da ngay taxawal boo taxawalee booy kàbbar nga ne bisimilahi diw laay defal yàlla listixaar gii tey bu fekkee nga ne Aliou Niang laay defal listixaar gii dégg nga doomu diw dégg nga mi juddu woon moo tax ñuy soxla date de naissance mi juddu woon le 7 septembre nangam ak nangam le 7 septembre 1962 wala 64 wala so wax daal date bi nga xam ni wala 95 wala 98 wala 88 wax date bi nga xam ni moom la judd nga rek nga kàbbar dégg nga boo kàbbaree tee say loxo def ca listixaar ga ba listixaar ga àgg nga sujjoot siggi ci sujjoot nga ruqoo siggi ci ruqoo sujjoot ne diw jàng la nga fay jàng laaj sa borom dégg nga loolee boo xëyee suba ak lu mu yées te nañ la wan saraxam boo xam bu ko defee ci dundam dootu ñàkk ba ilaa mamaati waaw yu borom ginaar yi ma xëy rek ne ko génnee ñetti ginaar yu weex après naa am lu ma la wax laata ngoon gi am na problème mu woo ma ndax téléphone am sonné ku bari waaw te blocage rek la amoon te cellule la comme man doon kilifa nag ci réew mi waaw nit boole koog man ne ma xam naa moom nit ka la doyloo rek waaw ndax moom dem na ba ne Sénégal kenn dàq ko listixaar te man mii xam naa ne Sénégal du man maa ko fi dàq waaw am na ñoo xam ni nit ñoo xëy na moom moo ma teg foofu rek moo ma teg fu ma àggute man sama jëmm ju tegu ji dégg nga ma daal di ko koy defal ba noppi mu gis ci lu ko yéem loolu ci wàllum listixaar ndax boo ko defalee nit ki ba noppi boo xëyee suba boo ko waxee saraxam mu commencé di ko jëfandikoo jarul muy ñaan waaw moo tax léeg-léeg ma nga defal ko nit ba noppi xoolal ay sangat rek nga jox waaye ajuwul ñaan lu gu métti wala ñu koy teel ko su métti déedéet dégg nga xanaa kay nit ki ay mbiram teeng loolu sax waaw am na nit ñu mel noonu moo tax gis nga ni juróomi baaraam yi wutee noonu la nit ñu wutee kon tey ji lii jikki lii jigul ci dégg nga kon loolu mooy listixaara tey dinaa fi maye ay yoon yoo xam ne xam naa ko ci mën naa ko maye bokkut ak nit ñi ñuy jëfandikoo yoon yu am doole la yoon yooyu ñin mën na koo jëfandikool boppam dégg nga ñun nag yoon yi ñuy jëfandikoo moom dañ cee am ndigal te dañ ko tarbiya ba mu jàpp dégg nga te buñ tëj benn fan ñaari fan ñu am ko dañ cee sonn lool moo waral ñu koy defal ñoo xam ne suñuy nit la seet nag bu dul dara yenente moo ko digle ci lépp looy dugg danga koo war a seet am nga ci dura am ñoo xam ne tey bu ma leen bëggee ramli dañuy bañ listixaara parce que moom lañ tàmm ci man dégg nga waaw moom la ma waa ji doon wax ne ma boo yemoon ci loolu rek doon milliardaire waaw man maa ngi sant bu baax dégg nga ndax tey boo xamee nit ki ay mbiram rek boo ko waxee bu fekkee dafa aju ñaan rek moom dana la ne ñaanal ko si nàngam loolu nag boo ko defalee bal la macha allah borom juróom-ñaari ndabu sangat ma pare rek ne ko boo amee 325 000 yónnee ma defal la juróom-ñaari ndabu sangat ndeysaan mu doyloo ma xam nga loolu daf ci am solo mu doyloo ma yónnee ma 325 000 yu tëjul dërëm ma yónnee ko sangati alhamdulilah ndax société boo xam ne ay tubaab ko jiite nga ñëw réew tubaab ñu yëkkati jox la nga jiite ko yombut de waaw boobu yombut kon nag yàlla na yàlla barkeel te yàlla nañu yàlla musal ci baax baaxul moom rek laa gën a ragal waaye léeg-léeg nga def dara wax ko dafay baax ndax ki xamul xam ndax am na koo xam ne tey loo mën a wax ci àdduna moom ma ngi xool lu ci ñaaw waaye magum jëmm mu ngay déglu xam bu baax yàgg a dox da nga xam kuy wax kii li muy wax am na wala lu amul waaw waaye ki nga xam ne moom tey ji lu mu gis ak dingan na lu mu gis nangam kooku mënoo koo forcer waaw man ñi gën a mën a weddi ñoo may gëm
ndax xam nañ ndax dox nañ dégg nga dëgg la waaw ndax te man lépp loo xam ne damay jëflanteeg nit ki gis nga sa aqulaay taalaay boo koy doxee doo sonn dëgg la man noonee laay doxee bu ma mënee dara wallaay boo ma ci fekk see ma ne la man naa ko te dama naan la maa ca sut ndax dama ko man waaye bu ma mënul dara du ma ca sonn ak yow wér na mënoo ma koo liggéeyloo keroog am na ci ku ci woote ne ma bëtami xaw ma la ma ne ko sawaay mu ne ma naa ma ne ko mënuma dëgg la waaw mais dafa gàtt mais nga bañ koo nekk di non utal nangam ma ne ko mënuma ko am na beneen waaye dafay woote woon expliquer dara ci bëtë bi ba daane ma ne ko wuutal tóotóoru saab-saab gis nga tóotóoru saab-saab ku koy tuufoo say bët day leer rek macha allah waaw ñi nga xam ne seen i bët day teg ay pet tóotóoru saab-saab amul lu ko ci man waaw ma wax ko mu dem def ko kon yooyu man nit bu ma waxee dara loo xam ne tey ji mën naa ko ci digal dinaa ko digal mais li may faj tey ji ba ma ko laaj ma ne la mën naa ko faj bu fekkee ñaanal nit mu yokk nit bu ma ci songee ku ma ci song day incha allah da nga ci doon taali ndax dinaa la ci dimbali loo xam da nga ne lii est-ce que am na incha allah waaw dégg nga kon yooyu dafay dox ci wàllum listixaara dafa baax seetlu dafa baax bañ na ko ba nit ki tey buy expliquer yenn problème dama naan la taxawal teñ laa seetal ba noppi boo seetee ba noppi rek da ngay xam ni nga koy jaarale bu jëlee yoon boobu incha allahu taala day am ndam lu ko yéem sax te day doon lu bér dégg nga du lii waaye miraaral day dama koo defati ko dégg nga kon yal na yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal kon yooyu na koy nit ñi di faral di jëfandikoo kon dina am lu ma leen jox si wàllum listixaara ki nga xam ne day seetal boppam da ngay téye sa loxo bi nga jàng faatiya benn jàng faatiya ñaar jàng faatiya ñett jàng faatiya juróom ñeent jàng faatiya juróom dégg nga demaat ci loxo bi jàngaat faatiya juróom benn jàngaat faatiya juróom ñaar jàngaat faatiya juróom ñett jàngaat faatiya juróom ñeent jàngaat faatiya fukk soo paree tëf li sa loxo nga def ni nga tëdd incha allahu taala boo xëyee suba lépp loo doon laaj danañ la ko wan te anam biñ la koy wane yow dana dem ba mujj gi dana la yéem waaw loolu moom dama ko fay jàngaleeti ko fi te ñu ko def diñ ciy gis lu leen yéem boo dugg nag ci dara bëggoo kulaaw nga tëdd gént wala si yow nga naan yooyu yëpp doy la soxna la place la tukki la nga bëgg mu nga xam ci lu leer faatiya benn ñetti hulluwa allahu ahad muy lixlaas ñett dégg nga muy hulluwa allahu ahad ba mu jeex ba mu ñetti yoon dégg nga def première ràkk bi deuxième ràkk bi nga defaat faatiya ñetti hulluwa allahu ahad soo paree nga sëlma donte sa doom sax mooy dugg ci sëy donte sa mag sax mooy dugg ci sëy donte sa doom sax mooy dugg ci tukki donte sa mag sax mooy dugg ci tukki donte sa lu mu mën a doon topp sa bopp wala keneen ak lépp ci looy dugg daal soo paree nga tàllal say loxo sa borom nga def astafirullah 7 fois nga jàng xul wa allahu ahad benn yoon nga ne yàlla lii may dugg muy sëy bi wala oto bi wala tukki bi wala place bi wala liggéey bi wala nangam dégg nga yàlla maa ngi lay ñaan nga indil ma ko te yombal ko bu fekkee nag dafa gënu ci man wala ay loram dafa ëpp li may jariñ yàlla nga solil ma ko te indil ma lu ko gën daal di tufli raay sa xar kanam toog loolu nag ñaan gi maa ko waxee noonu ndax ñaan yàlla nag boo koy ñaan da koy ñaan anam bi nga ko bëgg bu la neexoon tey bu nekkee sama change gi dañ naan yàlla milliards yi may yóotu maa ngi lay ñaan mu gaaw te ñëwee anam bi gën te boole ko njaboot gu barkeel ak jàmmi xel jàmmi xol dégg nga noonee dégg nga bu fekkee nag milliards yi dafa mënut a gaaw nay ñëw waaye nay ñëw ñëwin gu yam dégg nga waaye nay ñëw anam bi ma ko soxlaa te bu mu amul lor dégg nga waaw xéewal yi na gën a bëri wala na ngay indi kër yoo xam ne valeur milliard waaye du ñu ñaan ñoom ngay ñaanee yàlla waaye boo fa nekkee yàlla bu nekkee lii dafa gën ci man wala nangam yow bu nekkee nit koo xam ne dangaa woyof bopp nag doo ñaan yàlla jagalal la ko sa woyof bopp gi dañ loolu yëpp nit ñi nañ koy ñaan booy ñaan yàlla na nga xam ne ki ngay ñaan daa mat lu la manqué moom mat na léegi nag ki mat boo ko ñaan da nga koy ñaan ni anam bi mat waaye doo nee ko ay nu mu gënee nangam ak nang boo nee ko nu mu gënee teew sa bopp bi jamono jooju daa ndaw du la ko jox kon yooyu yëpp ay xeetu listixaara ku koy jëfandikoo yàlla na barkeel
yàlla nañu yàlla defal xéewal sutura amiin, mucc gu ànd ak mos amiin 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 jërëjëf mucc ak mos jërëjëf ah tam xaas bi nag Mhm, ñi def seen commande mhm, munoo leen def rek am 3 Am 4 ko leen. jours Mhm. balaa màggal moom xaju fi dëgg la waaw loolu moom na ngeen ko teel a xam Mhm, waaw xaju fi dégg nga mhm, waaye may leen une semaine rek mhm. ngeen mën a jot waaye Après màggal bi, def incha commande allah. rek balaa màggal sax mën nga koo jot Mhm, ndax màggal gi des na tuuti dégg nga waaw, waaw. Mhm. waaye boo bëggee boote nangam rek nangam déedéet da nga jot sa kii man moom boo ma man xam nga li ma bàyyi boo ne ma commencé boo ne ma teel ma tee Dëgg. yàlla barkeel jërëjëf mucc Jërëjëf balaa sëñ. émission jërëjëf jërëjëf waa kay ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum seet di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon